ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche notification bi ngir lépp luñ fi dugal nga mën kaa am ci saa si fépp foo nekk ci réew mi bitim réew. asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñuy topp fii ci Khelcom Vision laataa loolu nag fekkee gan nga ci page bi abonneel te bës cloche notification bi ngir lépp lu fi dugal nga bokk suñu koy jëkk a jot. ñu di koy yéen ci naafila guddi juróom-ñaareel gi ci weeru koor gi juróom benn rakaan la rakaan bu ci nekk nga jàng faatiha benn yoon kaafiruna juróom-ñaari yoon lixlaas yi juróom-ñaari yoon kon loolu mooy naafila tey gi juróom benn rakaan bu ci nekk nga jàng faatiha benn yoon xul yaa ayyuhal kaafiruna juróom-ñaari yoon lixlaas yi juróom-ñaari yoon kon loolu mooy naafila tey gi jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm ci beneen naafila incha allah rabbi